bismillahi irrahmani irrahim badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa badu bi bismillahi yahmadu mawila badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonenteem ak ñoñam ak saxaabaam. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara jëpp nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di sëñ Tuubaa ak koor noo ngi woon ak yéen ci xasida yaa xayra dayfin tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak ñeent noo ngi woon ci muazzaman inda rabbin la sharika la wa inda ali tuqaa wal ilmi war rashadi. ñëwoon nañ ci alu tuqaa kon tey day ñëw ci wal ilmi. sëriñ Tuubaa bi mu waxee ne weeru koor dafa màgg fa sunu borom indi ci tawxiid rububiyya te mooy lim ni rabbin la sharika lahu wéetal ci yàlla xam ne mbir yëpp yàlla moo ko moom yàlla mooy sang ba yàlla mooy buur ba yàlla mooy ki nga xam ne lahul amru wal xalq. bi mu waxee loolu ba noppi indi ci tawxiid rububiyya nag dana waaye weeru koor ni mu màggee fa yàlla tamit noonee la ko ñu ragal yàlla yi màggale ndax ñu ragal yàlla yi ñoom lépp lu yàlla màggal dañ koy màggal. ñu ragal yàlla yi ñooy ñi gën a tedd ci nit ñi ñi gën a tedd ci nit ñi nag ñoom itam dañuy màggal weeru koor. waaye mu ne wa inda ahli tuqaa wal xilmi gi nag ci la ñu ñëw tey. xam nga ñi am xam-xam dañoo am martaba bu kawe dañoo am wàccuwaay bu kawe te ñoom sax ñooy ñi ragal yàlla ndax suñu borom moo ne innama yaxsha allah min ibaadil ulamaa innama googu xasra la. ñi ragal yàlla képp ñoom ñooy ñi am xam-xam képp ñooy ñi ragal yàlla. ñi am xam-xam bu mat sëkk xam-xam bu wér ñooñee képp ñooy ñi ragal yàlla ñooy ñi am xasiyatullah. loolu doy na sëkk ci ngëneelu borom xam-xam waaye taxul mu yem foofu de suñu borom nee na shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. yàlla moo seere boo xam ne amul benn buur budul moom. malaaka yi seere loola ba yàlla seere malaaka yi seere wa ulul ilmi ñoo ci tege borom xam-xam yi ñoo seere ni tamit amul benn buur budul yàlla. kon moo tax weeru koor bu màggee fa yàlla màgg fa borom ñi ragal yàlla dana jaar nag mu màgg ci borom xam-xam ya ñoom ñi nga xamee ne ba yàlla seede ne amul benn buur budul moom malaaka yi seede ñoom ñoo ci topp. shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. baatub al ilmu mooy lan ñëw na ci alxuraan lu bare bari moom baatub al ilmu ñëw na ci yoon waaye nag li alxuraan indi baatub ilmu li ci ëpp lañ ci jublu mooy wala ci ñaari yaay yi laakin raasixuuna fil ilmi minhum wal mu'minuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika sourate Nisaa aaya 162 ak yaa abati inni qad jaa'anii minal ilmi maa lam ya'tika fattabi'nii Maryama 43 aaya nañu xam ne al ilmu fi mu ñëw ci ñaari aay yi lañ ci jublu mooy ilmu diini moom lañ ci jublu. baatub al ilmu nag ci luqa rek mooy idraaku shay bi haqiiqati yi nga xam mbir mi dëgg loolu mooy loolu. nga xam ne baatub ilmu dana firi yaqiin baatub al ilmu leer la goo xam ne yàlla moo koy sànni ci xolu ku ko bëgg. al ilmu mooy al mahrifatu wax nañu al ilmu yuqaalu li idraakul kulli wal murkab ñu ne al mahrifatu tuqaalu li idraakul juz'i awil basit. kon mi ngi noonu baatub al ilmu mi ngi noonu loolu lay tekki ci loxa. kon am na lu ñuy wax ilmu diin waaye am na lu ñuy wax ilmu kawni ay xeet yu baree bari la. kon ba sun borom màggale weeru koor ñi ca topp mooy borom ñu ragal yàlla te ñu ragal yàlla mooy ñu am xam-xam waaye ñi ca toppaat mooy borom xam-xam yi. lii nag sëñ bi mi ngi koy wax waaye mi ngi ci wanaale màggaayu borom xam-xam yi ak place bi ñu am. ñoom ñooy ñu jiitu ci bépp société ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy leeral nit ñi seen xam-xam
ñoom borom xam-xam yooyu ñooy kaw bi nga xam ne ci ñoom la ñuy tabaxee dëkk yi ci ñoom la ñuy dundalee dëkk yi ñoom ak ñoo am solo ci defar góor ñi defar ñi nga xamee ne ci ñoom la ñu amee bonheur bi nga xamee ne société bi moo ko moom ci ñoom borom xam-xam yi ci la ñu amee taqiq ci la ñu amee dëgg-dëgg bonheur ak dëgg-dëgg ndimbal xanaa déggoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ali ibnu Abi Talib ne ko la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min an yakuna laka humrun na'im yàlla gindi ci yow kenn moo gën ñu joxala xéwal àddina bi yëpp kon borom xam-xam yooyu noonu ñoom ñooy ñi nga xamee ne ñu am ngëneel lañ ñu am tedd nga fa yàlla moo tax suñu borom nee na ñi xam duñu yem ak ñu xamul moo tax sëñ Tuubaa bi mu waxee ca xasit yaa xayra dayfin ne weeru koor lu màgg fa yàlla mu ne weeru koor lu màggala ca borom xam-xam ci ca ñu ragal yàlla waaye weeru kon fii sëñ bi mi ngi wax ni borom xam-xam yi dañoo màggal weeru koor waaye ci biir waxi sëñ bi danañ ci déggee wàccuwaayu borom xam-xam yi ak seen màggaay ak seen ngëneel ndax bi yàlla tuddee bi sëñ bi tuddee ñi ragal yàlla ñoom la ci teg te jël nañ ci Ubaadata ibnu Saamit radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci sama xeet ku dul màggal mag ku dul jox mag respect bokkoo ci sama xeet ku dul yërëm gone bokkoo ci sama xeet waaye nag ku reconnaître borom xam-xam jox ko wàccu waayam bokkoo ci sama xeet ba tey xadis bi Ubaadata ibnu Saamit moo ko nettali muy xadis boo xam ne nettali na ko Ahmad nettali na ko bi isnaadin xasan xaysam yi nettali na ko fil mujmah ndaal dina isnaaduhu xasan kon gis nga boroom xam-xam yi am nañ wàccuwaay moo tax sëñ bi mu tuddee ñu ragal yàlla rek ne ñoom weeru ko daa màgg fa ñoom boroom xam-xam yi la ca teg boroom xam-xam yooyu mooy ñi nga xamee ne ñooy jàngal nit ñi ak baax nga xam ne lépp lu ne ci kaw suuf da leen di sàkkul njëggalu seen borom waaw loolu yonent bi moo ko wax yonent bi wax na ko loolu am na de kon mi ngi noonu nee na ñi xamal nit ñi lu baax te mooy ñi jàngal nit ñi te mooy borom xam yi lépp lu ne ci kaw suuf di dox rek da leen di sàkkul njéggal ba ca jën yi ci biir géej gi sax dañ leen di sàkkul njéggal moo tax imaamu Ahmad radiyallahu anhu di wax ci borom xam-xam yi di seede ci ñoom nee na ñoom ñooy ñi woo nit ñi di leen jële ci réer di leen yóbbu ci ak njub ñooy ñi dundal ñi dee di leen dundalee ci téere yàlla yi te xol yi dee la bëgg a wax ñooy xoolal ci nur yàlla yi ñu gëmma woon aka bare lu iblis rayoon ñoom borom xam-xam yi dundal ko aka bare ñu réeroon ñu gindi leen moo tax alaamatu ibnul Qayyim wax rahimahullah di sàkk borom xam-xam yi nee na borom xam-xam yi ñi ngi mel ni asamaan biddiw ci asamaan biddiw ni mel ci biir asamaan nee na ñi réer ñi gëlëm ci ñoom lañuy gind ko nee na nit ñi aajo ji ñu am ci xam-xam ak aajo ji ñu am ci borom xam-xam mu gën a màgg aajo ji ñu am ci lekk ak naan topp leen ñoom borom xam-xam yi moo gën a far topp ndey ak bàyyi te noonu loolu bi nasil kitaab yaxub alxuraan la te mooy ya ayyuha alladina amanu atihu llaha wa atihu rasula ulil amri yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen topp yàlla topp ab yonenteem topp ulil amri am nañu wax ne loolu mooy borom xam-xam yi kon ki am xam-xam te di ko jëfe kooku mooy alxudwatul xasan kooku mooy reyukaay ba pire kon gis nga ñoom borom xam yi ñooy warasul anbiya ñoom ñooy kutaayal yonent yi nga xam ne mission ba yonent bi yoroon ñoom ñoo ko yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku sóobu ci yoon di sàkku xam-xam na nga xam ne yàlla tàggatal na la aw yoon woo xam ne dala yóbbu àjjana malaaka yi dañuy tàllal seen laaf dañ koy tàllal ci sàkku xam-xam ngir gërëm la muy def daal ni borom xam-xam bi
lépp lu ne ci kaw suuf ak asamaan da koy sàkkul ak njéggal ba ca jën ya sax ci biir ndox ma dañuy sàkkul borom xam-xam ak njéggal yonent bi nee na borom xam-xam ni mu gënee kiy jaamu yàlla ka amul xam-xam nee na ni weer wi gënee mbooleem biddiw yi gën leen a leer noonu la borom xam-xam gënee kiy jaamu yàlla te amul xam-xam daan na innal ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy kutaay yonent bi ni daan na yonent yi doonu ci ñoom dinaar doonu ci ñoom dërham doonu ci ñoom xaalis doonu ci ñoom or lañ doonu ci ñoom mooy xam-xam kon loolee ku ko am nga cër bu dul kon mi ngi noonu kon ñi am xam-xam nga xam ne xam nañ ràññee nañ ñooñee da sëñ bi wax ne weeru ko dafa màgg ak ñoom sëñ bi nag ne woon ne fal ilmu laysa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya xam-xam du bari nettali de waaye nee na xam-xam leer la gu ànd ak ràññee ñooñee nga xam dañoo am leer xam-xam boobu leer gu ànd ak ràññee ñooñee de weeru koor màgg na fa ñoom waaw sëñ Tuubaa nee na inna alladi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funuun nee na ku ragalul yàlla boo jeexaleen téer yëpp doo borom xam-xam kon sëñ Tuubaa fii bu ne waaye ni mooy borom xam-xam yi ragal yàlla weeru koor dafay màgg ci ñoom dañuy jox weeru koor wàccu waayam dañuy jox weeru koor kon noonu la ñuy déggee muazzaman inda rabbin la sharika lah wa inda ahli tuqa wal ilmi ñi am xam-xam ñoom weeru koor daa màgg fa ñoom te ñi am xam-xam nag mooy ñi ragal yàlla ndax sëñ bi nee na ku ragal yàlla doonoo borom xam-xam donte da ngaa jeexal fànn yi te bokk na ci ngëneelu xam-xam mooy day yëkkati ki ko am borom xam-xam yi seen ngëneel lu màgg la seen maqaama lu yëkkati ko la sëñ bi loolu lay wanee ci bind bi fii moo tax mu ne muazzaman inda rabbin la sharika la sëñ Tuubaa bu ne weeru koor dafa màgg fa yàlla ñum tuddaat ne ñooñu weeru koor màgg na ci ñoom bëgg wane màggaayu ñooña la ak seen daraja moo tax mu ne xam-xam mu ne weeru koor noonu la màggee ca ñi ragal yàlla noonu la màggee ci ñi am xam-xam te ñu am xam-xam dëgg mooy ñi ragal yàlla ndax suñu borom moo ne innama yaxsha Allah min ibadil ulama te it nag ñi am xam-xam dëgg ñooñu ragal yàlla te ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy jëfee la ñu xam te yàlla ba mu seerlee boppam ne moom amul benn buur bu du moom malaaka yee seer ne amul benn buur bu du moom ñi am xam-xam la wax ne ñoom itam ñoo seere ne amul benn buur bu du moom nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci tawhid shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi xayman bil qisti ali imran fukkeelu aaya ak juróom-ñett suñ borom moo dàq ne ñi xam ak ñi xamul yemuñu nekk nga xamee ne daa wax ne ñiy dugg àjjana ak ñiy dugg sawara yemuñu suñ borom lu mu wax xul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna suuratu Zumar aaya juróom-ñeent ndax ñi xam danañ yem ak ñi xamul loolu de xanaa màggaayu borom xam-xam mi nga noonu loolu moo tax weeru koor màggee fa suñu borom màgg fa ñu ragal yàlla mu màgg fa borom xam-xam ya suñu borom wax ne ko laa yastawi ashaabu naari wa ashaabul jannati humul faa'izuuna suuratul Hasr ñaar fukkeelu aaya ba tey xoolal suñu borom sax daa def ñi réer ñu mel ni ñi gumba kon day mel ni ñi am xam-xam boo jëmee ma xamul boo jëlee contraire wax jooju mooy kon ñi xam mooy njaacaar yi suñu borom ne afaman yaalamu annama unsila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa ahme kon li yëpp di texte ay alxuraan ay hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na di ko leeral jëleen ci abi umama radiyallahu anhu mu ne dañoo tudd fa yonent bi ñaar kii day boroom xam-xam kii di jaamukatu yàlla ba amul xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fadlul aalimi ala al abidi ka fadli ala adnakum mu ne boroom xam-xam bu am xam-xam di jëfee xam-xamam di jaamu yàlla ni mu gënee kii jaamu yàlla te amul xam-xam mi ngi mel ne man mii ni ma gënee ki gën a suufe ci yéen noonu la mel allahu akbar yonent bi nee na yàlla ak ay malaakaam ak ñi ne ci kaw asamaan ak ñi ne ci suuf ba ci sax xorondam ba nekk ci biir paxam ba ca jën ba nekk ci biir géej la yusalluuna ala muallimi naasil xayra ñoom ña ngay ñaanal ñi xamal li ñu aw yiw te mooy borom xam-xam yi lii ko dem ci saxiixul jaami da nga koo fekk borom xam-xam yi ñooy warasul anbiyaa yi mooy ñi doon yonent yi ñooy kutaay yonent yi ñoom ñooy ñi nga xamee ne ñoo gàddu falaam boo daxwatul anbiyaa yi ñoo gàddu risaalatu saabiyya bi nga xamee ne
moom la anbiya yoroon ñoom ñooy umanaawu ala daxwati samaay baxda rusul kiram ñooy xamal ñi réer di gindi ñi réeroon di xamal ñi xamutoon ñiy dëngal ñoo leen di jubal ñoom ñooy ahlul xasiyati ñoom borom xam-xam yi bu sëñ bi day waxin da ahlul ilmi waxin da ahli tuqaawal ilmi mooy ahlul xasiyati mooy ahlul ilmi ñoom ñoo gën a xam ci nit ñi ci xaq yàlla ak kattanam ak magaayam ak jalaalam sunu borom moo wax innama yaxsa allahu min ibadil ulama innama yaxsa allah min ibadil ulama ñi ragal yàlla dëgg ci nit ñi daal mooy borom xam-xam yi boroom xam-xam yi mooy ñi jox xam-xam dëgg-dëgg ak xam te nag di soññ nit ñi ci sàkko xam-xam imaam ahmad wax naa ko sànq nee na nit ñi xam-xam lañ gën a yittewoo ci lekk ak naan ndax lekk ak naan da nga koy soxla ci bis benn yoon wala ñaari yoon waaye xam-xam nag yaa ngi koy soxla kem sa noyyi di toll kon sëñ bi bu limee ne weeru koor dafa màgg fa sun borom weeru koor dafa màgg fa ña ragal yàlla weeru koor dafa màgg fa ña borom xam-xam ya la muy wane mooy màggaayu xam-xam ak màggaayu ñu ragal yàlla te boo xoolee waxin da ahli tuqaawal ilmi day mel ne benn la ndax ñi am xasya mooy ñi ragal yàlla kon loolu leer na kon borom xam-xam yi ñu am worma lañ fa suñu borom te it lu suñu borom màggal ñoom dañ koy màggal ñu am xam-xam dëgg foo gis nit ñi di ko wooyee borom xam-xam ba noppi wormaalul la yàlla wormaal xamal daa bokk ci sëñ Tuubaa wax ne inna la si lam yaxtalafa an alimin laysa bi alimin wala asnal funoon ki ragulul yàlla donte daa jeexal téere yi du borom xam-xam yi donte nag funoon yëpp la jeexal masala boo ko laaj mu joxe ko loo ko laaj mu xam ko bu ragulul yàlla yam fa yàlla yam lu yàlla digle mu digle ko lu yàlla tere mu tere ko lu yàlla araamal mu araamal ko lu yàlla daganal mu daganal ko ku yem foofu yaay dëgg borom xam-xam ku nekkul foofu nag boo jeexaloon téere yi doo borom xam-xam kon gis nga sëñ bi mi ngi tàgg weeru koor di wane weeru koor màggaayam waaye mi ngi xamal wàccuwaayu ñu ragal yàlla mi ngi xamal wàccuwaayu ñi am xam-xam te ñooñu mooy lu yàlla màggal dañ koy màggal lu yàlla warmaal dañ koy warmaal lu yàlla jox orma dañ koy jox orma lu yàlla daganal dañ koy daganal te fu yàlla yem fa la ñuy yem fu yàlla yem lu fa la ñuy yem lu yàlla tere dañ koy sori kon gis nga sëñ bi mi ngi jox benn enseignement ci biir xasida yaa xayra dafin kon nanu fexee am xam-xam nanu fexee ragal yàlla kon mbokk yi daa mel liñ doon wax ci bunt bi jeexul waaye liñ amoon ci waxtu moo jeex ngir bëgg ñoo guddal kon yàlla nañu yàlla boole ci borom xam-xam yi yàlla nañu yàlla boole ca ñu ragal yàlla yàlla nañu yàlla def ñi nga xam ne dañuy jox weeru ko dëgg-dëgg ak xam